asul bio ginnaw bi len yembalon dole gor mo jeli nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katan 100% bi nu mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu amati ben ñakare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lalbi dal koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout nar gor bi ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am dole Thank you.